asalaamaaleykum mbokk yi amaan nañ mbégte lool dikkaat ak ci yéen ci xibaaru météo yi sedd bi ñu leen doon wax démb ci àllarba bi kat am nañ ko tey ji ci fajar fu mel ni Kolda ak Bambey fajar gi rek am nañ fukki milimètre ak ñett loolu day dëggal rek seddaay bi nga xam ne dañ koy am fajar gi bëccëg gi mu xaw a tàngu lool nag ànd nag ay niir yoo xam ni dinañ doxantu ci di réew mi niir yu bëri nañ ko am ci suba gi jëm ci bëccëg gi loolu ànd ak nag tàngoor woo xam ne bu ñu demee ba ci bëccëg gi tàngoor bu tar ci digg réew mi ñu xool nag niir yi nu muy demee ci Afrique sowu jant ak côté Sénégal ay niir yooyu ñu ngi koy gis niir yi surtout ci bët gànnaaru réew mi côté Ferlo bi côté zone sylvopastorale bi foofu am nañu ay niir mais niir yooyu bu bëccëgee day daal di doxantu daal di jàll ba côté Mali tey ji ci guddi jëm ci ëllëg seddaayu guddi gi nu muy demee seddaay boobu ñu ngi koy gën a ràññeele côté bët saalum réew mi mu nekk fukki degré ak juróom-ñaar diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda Sédhiou xaw naa yokk tuuti ak Kolda parce que démb la gënoon sedd mais sedd baa ngi fi ba tey fu mel ne Ndakaaru nag na am ñaar fukki degré benn foofu sax mooy xaw a takku tuuti diggante Ndakaaru ak Kaolack ñaar fukki degré ñu am ko Thiès fukki degré juróom benn ñu am ko Mbour foofu tamit na sedd ci guddi gi ak fajar gi fukki degré juróom-ñett ñu am ko diggante Louga ak fële ca Fatick fukki degré juróom-ñett tam nañ ko am Ndar bu ñu demee ba ci penku bi Matam na am fukki degré juróom-ñett moo Bakel ñaar fukki degré ñu am ko Tambacounda ñaar fukki degré ñaar sax mooy raw gàddu gi nañ ko am fële ca Kédougou bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag bëccëgu àjjuma gi nu muy demee tàngoor nañ ko am tàngoor bu xaw yem nañ ko am Ndakaaru maam ñaar fukki degré ak juróom-ñaar mais tàngoor nañ ko gën a ràññale diggante Kaffrine ak Kolda foofu ñeent fukki degré nañ ko am Kolda tamit comme ni ma leen ko waxee bëccëg gi na sedd na tàng mais guddi gi day sedd maanaam seddu fajar mooy gën a ràññale bu mel ni fukki degré ak juróom-ñaar lay am mu daal di yokk tuuti ba ñaar fukki degré ak juróom-ñett na ci yokk mu dem ñeent fukki degré foofu ci Kolda tàngooru tar la ñuy am bëccëg gi ak suba guddi gi na xaw ràññale bu baax digg réew nag ay fanweer degré ak juróom benn fanweer degré juróom-ñaar dañuy am ci gox goxaan yu bëri bu ñu demee ci penku bi nag fanweer degré juróom benn la ñuy am fanweer degré juróom-ñett ak fanweer degré juróom-ñett nag nañ ko am Tambacounda ñeent fukki degré ñu am ko Tamba ak fële ca Kédougou ak tàngoor bu fës ak asamaan soo xam tamit par yenn saa jant bi feeñ par yenn saa sam asamaan si xaw a leer donc mbokk bi ñu ko tënkee seddaay bu tar la ñuy am temps yi ci digg réew mi mais seddaay boobu day commencé wàññeeku ndànk-ndànk bu niir yi demee rek mu am tàngoor woo xam ne na commencé yokk surtout ci côté Kédougou ak côté Bawol bi foofu nañ fa am ñeent fukki degré ak lu tegal loolu nag du tere ba tey seddaay bi mi ngi dugg mais dañoo nekk ci diggante boo xam ne diggante sedd buy commencé ak tàngoor woo xam ne mi ngi jeex ndànk-ndànk donc mbokk yi bu leen fàtte dem suñu plateforme pour ay information yi ñu gën a yeesal ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam